mboolem xelloon kon rek mu doy ngeen xam ne lislaam dootul fay buur yàlla buur bi ñu sàkk mooy ki ko sàkk def muy leer ba tey. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah alhamdulillahi ala luhaa'i muzabba iblisa bilantihaa'i lillahi zil ardina wassamaahi kulli wali xad jaada binnamaahi baaraka lii fi lxarakaati wa shukuun rabbi allazi xad xaada lii kun fa yakun rabixtu fi lbayhi wa fi lmujaahada wa inda xisbillahi kullun shahaada kitaabati tadurru taxta alxars bayna alkiraami aabidi zil fars hërëba iblisu bilantihaa'i li xayri zaati wa namaaluhaa'i barke borom Tuuba mbokk jullit ñi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara te di leen ndokkeel te di am mbégte ak kontante ci jàkkaarloog yéen indil leen nag li nga xamante ni ñoo leen ko diggoon muy seen émission xidmatul xaddim tey jii nag ñu fas yéene waxtaanee jàmbari lislaam koo xamante ni buñ ko tuddee rek xel yépp dinañ dem ci sunu waay ju baax ja di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ndax tey ñu war a waxtaanee jàmbaar war a waxtaanee ki nga xamante ni dafa dëkkaaleeg boroomam liggéeyal boroomam ba sunu borom subhaanahu wa taala yëkkati martabaam daal di koy def ci mboole mbindeef yi ñépp di ko béggee sunu borom nag sàkkal ko benn bés goo xamante ni moom rek moo ko am ci daaru dunya muy soxna jaaratullahi mam Mariama Bousso di génn jigéen goo xamante ni moom rek moo fi am màggal kon soxna jaaratullahi mam Mariama Bousso moomu nag incha allahu taala lañ fas yéene waxtaanee ci ay xar baaxam ci li mu liggéeyal diin ak lislaam ci ni mu nekkee woon biir këram ak na mu yare woon njabootam waaye ni mu tarbiya ki nga xamante ni moo nekkoon sëriñam di sëñ Mamor Anta Sali ñun fas yéene ci nag ànd ak ñaari jàmbaar yi nga xamante ni ñoom it seen yitte yëpp du lenn du liggéeyal diine ak lislaam taxawal diine jël seen ndaw yëpp def ko ci yoonu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul comme niñ koy waxee soldaar boo ko gisee muy dox da ngay xam ne kii soldaar la waaye ñoom ñii tamit ku leen gis rek da ngay xam ne ñii ay muridu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul lañ tey nag incha allahu taala di ngeen dégg loo xamante ni dana doy sëkk ci képp koo xamante ni bëgg nga xam kan mooy soxna jaaratullahi mam Mariama Bousso kan mooy ki nga xamante ni mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ak ci xaside yu neex nag yoo xamante ni incha allahu taala ki ñu ko fas yéenee dégtal mooy sëriñ Daawda Njaay mii nga xamante ni sëñ Daawda Mawaahibu sunu borom subhaanahu wa taala darajal na ko ci barke Mawaahibu Naafix di yëkkati xasida ba sunu borom dogal nga am ci daraja gu toll noonu muy ku mën a jàng lool te bu àddoo rek incha allahu taala di ngeen ko gis ñu ànd ceeg tamit ki nga xamante ni mooy sëriñ Yusufa Seen conférencier dëkk fii ci Mbuur wax dëgg nekk koo xamante ni dootuñ ko présenté ci lan ci yàlla ni mu ko dimbalee làmmiñ bu fashaha mën a waxtaan waaye lu mu la wax rek mu mën a dugg ci xol kon bu ko defee incha allahu taala ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen ziyaara te di ziyaara tamit sunu technicien yu baax yi ku mel ni sëñ Jeylaani ak soxna su baax si kon bu ko defee rek dañuy jox kàddu gi sëriñ Yusufa Seen mu daal di dugal nuyoom daal di nuyu mboolem téléspectateur yëpp incha allahu taala kon sëriñ Yusufa Seen ñu ngi lay jox kàddu gi. baax na auzu billahi samiil alim min asheytaani rajim la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim wasalaatu wasalaamu ala afdalil xalq seydina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi din wa baadu ayuha almusaahiduna walmusaahidat nuxayikum bi tahiyatil islaamiya wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu musloo ci seytaane julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama sëlmal ci ay sahabaam ñu ngi feddaliwaat suñu laxasaay jaajëfalaat suñu jàmbaar ja suñu wasila Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul waaye jaajëfal buntu yoonam imaam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridin ñaanal alxalifatul am li taifatil muridiya Sëriñ Muntaxa Basiru suñu borom gën ko fee bàyyi mu dolli fee yàgg te ànd ak wér
ba mboolem naal yi mu naal fas yéene ko liggéeyal maam Cheikh Khadim mu matale ko ba naal yeneen di naal. amiin yaa rabbal ñu ngi nuyu waa umma bi yëpp di nuyu mboolem ñi ñuy seetaan ak ñi ñuy déglu nuyób lislaam di asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di am mbégte ak contentement ci ñëw ci télé bu mag bii nga xam ne Mbour FM TV di ñaan yàlla suñu borom mu yokk kër gi sàmm waa kër gi di jaajëfal sëñ Moussa Ndong mii nga xam ne mooy animateur bi di ko ci jaajëfal nga xam ne duñu fi ay gan ñëw nañ fi ñëwati fi waaye di nuyu gox ba ñu bàyyeekoo muy Touba Mbour Onkat di nuyu ay maye fa nekk di nuyu asatisia ak borom xam-xam yi di nuyu dawaayir yi di ziare waa daara ji itam di nuyu kilifa yi yëpp bàyyiwuñ kenn nuyu sëñ Daawda Njaay mi ñu feggool te mu war a féetewoo ci xasida yi di suñu xarit di suñu soppe bu ko defee dañuy daaneel nuyoo yi foofu ba ci kanam incha allah ci laaj yi ñu daal ci macha allah sëriñ Youssoufa Sène kàddu yi mu mel nii rafet na te jote na la ñu ñaan yàlla na subhaanahu wa taala def jàmm te yokk ko ci réew mi incha allahu taala ba kii ñu fas yéene waxtaanee incha allahu taala muy soxna Jaaratullaahi ma Mariama Bousso ñu ngi ñaan yàlla na suñu borom subhaanahu wa taala dogal ñu am ngërëmam suñu borom mën na ko yàlla na ko def kon bu ko defee dañuy jox sëriñ Daawda Njaay Mawaahibu moom it mu dugal ay kàddu nuyoom bisimilah sëriñ Daawda Njaay bika wa suriyataha mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni jërëjëf Sëriñ Tuubaa jaraw lekk maam Seex Ibra Fall Baabul Muridiin ñu ngi ziar ñëpp di baalu ñëpp ak di ñaanal ñëpp jàmm di ziar gox bi nga xamante ni moom lañ bàyyeekoo di Daaru Salaam Guy Murit di ñaan daayira yi nga xamante ni ñoom lañ fa bokk nekkal di liggéey Sëriñ Tuubaa kenn ku ci ne ñu lay ziar di jox sa wàcc waaye di ziar suñu waajur yi nga xamante ne ñoom lañ bàyyi ca daara ja te te ñu ci njàngum xaside bi ñu leen di ziar di leen jox seen wàcc waaye di ziar ñi nga xamante ne ñoom lañ bokkal plateau di suñuy mbokki taalibe di suñuy xarit di suñuy wëlale sëñ Youssoufa Sène sëñ Moussa Ndong moom ku ko miin suñu jotaay maak moom yàlla na suñu borom dooli xam-xam yi dooli tawfeex yi allahumma di ziar borom xam-xam yi nga xamante ne ñoo nekk biir Mbuur yëpp day ñaan tawfeex yi tey ci barke Sëriñ Tuubaa jërëjëf sëñ Daawda mu mel nii kàddu yi rafet na lool te am na solo kon bu ko defee rek mbokk yi dañuy ñëw dugg ci li nga xamante ni moo ñu tax a jóg te muy waxtaanee ku tedd kii di soxna Jaaratullaahi ma Mariama Bousso li nga xamante ni waykat bi dafa waxoon ni soxna jaara bi mu ñëwagul gis ku mel ni moom jafe na gis jigéen bu muuru ba mël fa ba mel ni moom jafe na moom soxna Jaaratullaahi ma Mariama Bousso tey nag ñu dala fi sëñ Youssoufa Sène incha allahu taala mu fas yéene jukkil lenn rek ci soxna Jaaratullaahi ma Mariama Bousso loo xamante ni dana doy sëkk rek képp koo xamante ni bëgg ngaa xam kan mooy jëmm jooju di soxna Jaaratullaahi ma Mariama Bousso sëñ Youssou waaw buñ la doon laaj tey soxna Jaaratullaahi ma Mariama Bousso nga defal ñu li ñuy wax biographie am daal ñu koy présenté kan nga ñuy wax ni mooy soxna Jaaratullaahi ma Mariama Bousso jërëjëf sëñ Moussa ci laaj bu am solo bu matale boobu nga xam ne tontu ko yomb na lool waaye tontu ko jafe na lool dëgg la li tax ñu ne tontu ko jafe na lool mooy soxna jaara léppam day baatin te yàlla sax bi muy wax ne moom moomay baatin te xamal na ko li gën a tuuti ci ay jaamam kon bu dee léppam dafa baatine lëñ bëti ko ba mën caa wax lu bari du yomb waaye lu neex ku neex a waxtaane la ngir mbaaxam ga ngir tegoom nga ca siraatal mustaqim ngir ay jëfam ni mu ne fàng ci toolu lislaam bi kooku ku neex a wax mooy kan lay doon kon boo ma laajee kan mooy soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso lañ cay tontu rek mooy wax na ne mooy ummu Cheikhil Khadim mënoon nañoo yem foofu ci laaj bi ne la mooy yaayu Serigne Touba moom mi nga xam ne moom lañ ñëpp yaakaar waaye lañ cay forox xuusaatee rek mooy wax la moo nekk doomi ki nga xam ne mooy sëñ Maam Mor Anta Sali mooy waajuram bu góor waaye kii nga ñu laaj moom di soxna Mariama Bousso di Jaaratullaahi Moodu Awa Mbaay Bousso mooy baayam moo ñu naan ko wax sëñ Mouhamadou Bousso moo nekkoon baayam waaye ki nga xam ne mooy soxna Asta Waalo borom naawel ki nga xam ne moo dund téeméeri at ak fanweer ak ñett mooy yaay soxna Jaaratullaahi nga xam ne lépp moom itam mu ngi ko def ci daara lépp mu ngi ko investir ci alxuraanu karim lépp mu ngi ko investir ci li nga xam ne mooy diina lislaam moom waajuru soxna Jaara Bousso di soxna Asta Waalo borom naawel waaye bu ñu la waxee ñooñu ñooy càllaleem rek day doy sëkk nga xam ne soxna Jaara kon mënutoon a ñàkk a doon lii mu doon mënutoon a ñàkk a doon borom cër bi nga xam ne mooy Jaariyatullaahi ki dëkkaale koon ak boromam ki nga xam ne moo dëkkaale ak boromam kon kooku mooy soxna Mariama Bousso feeñee jamono fii nga xam ne mooy Goloré Goloré nag boo ko waxee mu nga ca boori Fuuta waaw Fuuta Tooro foofu la feeñee jamono ci dëkk bu ñuy wax Goloré waaye
en 1833 la feeñ jamono foofee ca Golere. kooku boo xoolee nag at yu mu dund. nga xam ne kii yiteem yëpp ci lislaam la woon. ndax léegi dama faral di wax ki nga xam ne mooy sama turando muy Seydina Yusuf alayhi salaam. dund na téeméeri at ak fukk. Seydina Yusuf. est-ce que téeméeri at ak fukk dund na ko. ba léegi ñu ngi nettali histoire am tëw a pare. dëgg la kon nag boo ko xaymaa ci gaa yu jiitu woon te baaxoon moom soxna Mariama Bousso Jaaratullaahi da ngay naan da ngay jàppale dundam gi. def na ci téeméeri at yu topp. wala nangam ci at lu bari. te boo xaymaa dundaam ki feeñee jamono en 1833. ñu noppi koo gis 1866. kooku nga xayma dundam mu tënk ko ci fanweeri at. ak ñett. nga xam ne bëri na ci ñi waaj dem màggal gi ñu dëgmal tombeek le 6. war a dëppoo ko le 6 février bi di ñëw. lépp ci ñuy dem ñoo ko dund. ñoo ko mag ci ay at. kon nga xam ne kon kooku yitteem yépp ci jaamu yàlla la ko defoon. kooku daal foofu la ñuy mën a taxawee ci wax la ne kooku mooy soxna Mariama Bousso Jaaratullaahi ummu Cheikhil Khadim. est-ce que macha allah sëñ Youssoufa Sène mu mel ni kàddu yu rafet na lool am na solo kon bu ko defee sëñ Daawda yow it dañ lay jox bu ko defee nga daal di yëkkati xasida di yokk téléspectateurs yi. incha allah mooy naa jox di ko sëriñ fusi bi sarfi la sanat sayyidatan li muhsinat maryama futil muxinat inda allazi lam yudraki kun fayakun laki xaat xayra rasul al-intixaat wa bi kifaat zutixaat walam yakun bi mushrikin lam yafa inda al-muminin kawnuka imbal muhsinin yawma xayra al-muhsinin maxsumatan min sharki يقودني لمديك معك فضلا هدوك فث ببسر مديك كل تقي مدرك وجاءتك اليوم بما يديم لي خوتا بما إلى ابتوائس بما من خير قصد الدرك أنت سلالة الكرام ما أمنا وكي حرام وأنت ذات الاحترام بلا انتهاء للشرك سكر ربنا الكريم شانك سكرا لا يريم ابنك لما يروم عند الذي لم يدرك ربط بذا من ربك ردا يديم خربك من رب ذات ربك معطي الهدى والنسك بالله كن فيكون طلبت منه أن يكون لكن نزاه مثار كون وعن يتيب منسكي يا عمر المالكي يوم جاء للهالك ابنك لا بهالك عند عليم مسكي بارك فيك ذو الجلال وفي ابنك نافي الدلال بما يخالد الخلال لغاري ممشكي عاديتي أصيب بلا رد كما تقبلا عند كريم خبلا من جادك المستبرك عاديتي أصيب بلا رد كما تقبلا عند كريم خبلا من جادك المستبرك. macha allah sëriñ Daawda Ndiaye mu mel ni njàng mi neex na lool am na solo ndax gis nga xasida googu mu dugg si la léegi fi sarfil hasanat nga xamante ni Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moo ci doon woy yaayam ja di soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso waaye di ci woyaale tamit ki nga xamante ni mooy Maam Mariama mi nga xamante ni moo nekkoon way juru yontu yàlla Iisaa alayhi salaam kon bu ko defee rek incha allahu taala sëñ Yuusuf
mu mel ni yaa ngi nekkoon fa am solo ci soxna Jaaratullaahi Mame Mariama Bousso ndax xam le nga ne kat moom day mu ngi juddoo foofee ca Goloré ci Fuuta Tooro nga xamante ni wax nga ni askan la goo xamante askanu Tooroodo nekkoon ñoo xamante ni ñu miin alxuraanu karim lañ ndax mun nañu woon ne ay sang lañ nekk ñoo xamante ne ay sérif lañ tamit ñoo xamante ni incha allahu taala xam naa di nga ci ñëw ci kanam waaye soxna Jaara comme ni nga ko waxee nekkoon tamit koo xamante ni ku teel a wattu alxuraanu karim waaye nekkoon tamit ki nga xamante ni maanaam école la woon institut koo xamante ni université la woon moom soxna Jaaratullaahi Mame Mariama Bousso te it nekkoon tamit ku gàtt fan ci Zahir ndax li nga wane nga ni fanweeri at ak ñett moom la soxna Jaaratullaahi Mame Mariama Bousso jot a dund ci kaw suuf daal di fi réalisation bu am solo bi ci diine l'islam taxawal fi lu toll nii indi fi ki nga xamante ni ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bi nga xamante ni moom moo doon wax ne man zannani xayral xadimil Mustafa fa innani ahdimuhu bi Mustafa ahdimuhu ila duhulil janna daarul xaraari wal muna wal minna kon mu mel ni soxna Jaara moo ñu andil cadeau gi di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mi nga xamante ne doon wax ne képp kuy njort ne day man de nekkee naa fii ci jamono lu dul tagg njol Makka sallallahu taala wa sallama yow sax njortu waru na ndax man de dama koy liggéeyal man Cheikh Ahmadou Bamba ba keroog may tàbbi biir aljana nga xamante ni léppam dénkaane na ko wax ne jox na ko njol Makka sallallahu taala alayhi wa sallam kon bu ko defee foofu rek la ñuy dugg si waat incha allahu taala sëñ Youssou di la laaj ci soxna Jaaratullaahi Mame Mariama Bousso ak ndawam ak soxna Jaaratullaahi ak li nga xamante mooy alxuraanu karim ni mu takk woon ak téereg yàlla gi ak lan moo tax tamit ñu tuddee ko Jaaratullaahi li nga xamante mooy dëkkaale gi yàlla gi kon bëggoon naa nga ñëw foofu ci sëñ Youssou bisimilah. jërëjëf sëñ Moussa laaj bu amati solo bi yow moom damay sawar a bokk ak yow plateau ndax say asila say soal dafay am solo di it yoo xam ne ñi lay déglu di la seetaan danañ ci yow la ñuy gën a bëgg yow mi laaj bi que kiy tontu bi ndax day xam ne yow yaa ko jàngal li philosophe ba waxoon nee na la question est plus importante que la réponse ndax chaque nouvelle question redonne une nouvelle leçon dëgg la moo tax yow mii dañuy sawar ànd ak yow ci jotaay bu baax a baax laaj bu am solo muy soxna Jaara diggante soxna Jaara Bousso ndawam ak alxuraanu karim waaye tur bi nga xam ne moo jur muur turam bi nga xam ne moom lañ defoon ci nopp bi muy Jaariyatullaahi di tur bu bara di tur bu jara taxawlu dëgg la waaye bu ñu la wax soxna Jaara Bousso moom naka jekk bi mu ñëwee jamono rek dafa dal ci daara xam nga ki ñu naan bi mu amee at sàngam la dal jàng ak koo xam ne yaayam dafa yor daara baayam yor daara kooku bu juddoo rek dal na jàng soxna Jaara loolu da koo dal moom daa juddu feeñ jamono rek dal ci daara yaayam yore daara baayam yor daara waaye yaayam soxna Assa mi may wax dafa amoon Pastef ci daara ba moo ko dalal jàng waajuram bu jigéen moo ko dalal jàng kon mën nañu soxna Jaara li ñuy wax bete la looloo ko dal daa ñëw fekk yaayam boo ko séenaat da nga koy jaawale góor soxna Assa Waalo boo ko séenoon jàllaa bi la daan sol yëre jigéen yi ñu sol daa ko sol jàllaa bi la daan sol lu mu mën a sol yëre jigéen day jël jàllaa bi teg ci kaw sol mbaxane mi nga xam ne benn cëram bu warut a feeñ du feeñ ngir sàmmonteeg gi mu sàmmonteeg li mu yore di ci liggéey mu alxuraanul karim waaye soxna Assa Waalo daara la yoroon di jàngale dëgg la nekk ci jàngale di jàngale ba soxna Jaara toll ci dal jàng ne gimmi ci daara kii juddoo ci daara gimmee ci daara day daal di dal jàng kon moo ko dalal jàng bi muy am juróomi at boobu wattu na lu bari soxna Jaara Bousso bi muy am juróomi at mokkal na lu bari moo tax ci fukki atam moom mokkal na alxuraan ba tàmbalee bind kon boo waxee boo laajte ku jara laaj la waaw kilifa yi ñu topp nañ leen saytu xool seen digg ak alxuraan bu ñu xoolee seen digg ñoom ñooñu nitu yàlla gi ñu doon waaye la leen ko def bokk na ci jàpp gi ñu jàppook alxuraanu karim dëgg la sëñ Tuubaa mi ba mu ñu yéem ndax takkoo gi mu takkook alxuraan lu mu am may na ko waaw yaa kitaabal karimi anta habibi anta xalili wa habibi wa xablu kunta tabibi yow alxuraan yaay soppe bi yaay sama xarit su ma feebaree it alxuraan mooy sama médicament man Cheikh Ahmadou Bamba kitaabun bihi narju minallaahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra minal karbi dëgg la sëñ bi fi mu def alxuraan yàlla nag téeréem yàlla bi da ko téeréem bi da ko fonk lool dëgg la ba ku ko yëkkati kem ni nga ko yëkkatee yàlla dana la yëkkati kem ni mu yëkkateewul kenn sëñ bi loolu tax mu yegg foofu moo tax boo laajee diggante soxna Jaara ak alxuraan moom soxna Jaara day alxuraan te loolu dinañ ci egsi est-ce que nag ma dimbali fàttali ma question soxna Jaara day alxuraan
dafa am kilifa goo xam ne dañ ko mës a woone ko yow diggante sëñ Touba ak alxuraan mu ne loolu du question loolu du tomb ndax alxuraan ak sëñ Touba mooy alxuraan ak alxuraan ndax alxuraan ak alxuraan la kon soxna jaara itam loolu réponse boobu day mën a dikk ba tey dëgg la soxna jaara gimmee ci daara ji laataa muy am fukki at mokkal na alxuraanu karim waaye ba tàmbale bind li mu bind ci kaamil kenn du la nangam la da cay bind lu bëri loo xam ne kenn mënu ko wàññi moom soxna jaara bu so kon diggam ak alxuraan sore na te mu néewoon lool ci jamono ji mu koy def dëgg la soxna su mokkal alxuraan bind ko ay yoon soxna jaara def na loolu dëgg la waaye bi mu mokkalee ba bind teewul itam daa toog ci daara ji awu ay waajuram di leen jàppale ci daara ji dëgg la te xanaa rappelé waat sax de li ko yóbbu kër Mor Anta Sali jàppale ji woon ko ci daara ji la dëgg la nga xam ne bi ko soxna Anta Njaay di dox ci kër gi doxe ko woon pour kuy utal ab sëriñ ab soxna déedéet da ko doon wuutal da koo dox si woon ngir bu demee jàppale Maam Mor Anta Sali ci daara ji ndax ñoom ña fa newoon muy moom ak ñeneen keneen kam fa newaloon dañ faa nekkoon ngir di ko toppatoo ci wàllu li jigéen di defal borom këram waaye soxna jaara la tax ñu wut ci ko bokkoon na ci ngir awu Maam Mor Anta Sali ci jàngal dongo yi aw Maam Mor Anta Sali ci tontu masala yi waaye aw Maam Mor Jaara ci jàpp ko toppatoo ko ci biir kër gi ak toppatoo dongo yi kon nga xam ne kon diggam ak alxuraan moom soxna Mariama Bousso lu kawe la kon yow suñu yuusu mu mel ni su ma déggee sa wax dafay mel ni la woykat bi di wax moom soxna jaara saa yu wol kuur gu dal diiwaan soqi wol di ko sargal ñay wol doom ñi lay xàllal ak kon dafa mel ni Cheikh Ahmadou Bamba soxna jaaratullaahi Maam Mariama Bousso moo ko initié ci alxuraan moo ko initié lu Sëñ Tuubaa am ndax ki wax ne rafihi kitaabullaahi wal mustafa nabi wa ashaabu fil bahri hiina aduuru foo mun di dem rek maa ngi alxuraanu karim man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ànd ak kañu tànn ko muy Moustapha sallallahu taala alayhi wa sallam kon bëggoon naa maanaam nga gën ñoo expliquer ki nga xamante ni soxna jaara ni nga xamante noonu la initié Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ci alxuraan waaw kay laaj bu amati solo ma daanal ci laaj bu jiitu bi soxna jaara day alxuraan damay anticiper sax wax ne bi mu wàccee liggéey à l'âge de 33 ans keroog bañ ko taxawalee Mor Anta Sali alxaadi kilifa googu mag googu nga xam ne mag ñi ku jàngeewul ci moom da ngay jàpp ne jànguloo ñëpp na woon njàngaleem bëgg a dal ci daaraam ngir la fa nekk ci xam-xam keroog Maam Mor Anta Sali dafa taxaw ne li ma leerul mooy man li ma waroon ci moom ndax matale naa ko allahu akbar ñu tëral soxna jaara Bousso allahu akbar waaye li ma leer daa am lu ma leer am lu ma leerul li ma leerul mooy man li ma waroon ci moom xaw ma ndax leeru ma ne matale naa ko waaye moom mii day li ko waroon ci man leer na ma ne moom matale na ko allahu akbar di leen wax ne que tey bis li ki tey yéen a ngi bëgg a suul alxuraan lii xanaa kon boo laajee diggante soxna jaara ak alxuraan ku la jox tontu boobu rek doy na sëkk borom kër ni mu fooree ci soxnaam mu wàcc liggéey nga xam ne daa war a taxaw feeñ waaye daa war a taxaw joxe ay témoignage am waaye xoolal ñetti kàddu yu mu joxe kii li ma waroon ci moom xaw ma ndax matale naa ko wala mataloo ma ko waaye moom li ko waroon ci man matale na ko ne leen nag yéen mbooloo mi war a denc tey jii ngeen di suul alxuraanul karim xanaa alxuraan la ñuy def ci biir suuf kon moom daa doonoon alxuraan ni ma ko waxee ci tàmbali bi moo tax ma ne la su ma fay see sax na ma ci dimbali dama koy bañ a denc mu yàgg ma bàyyi ko fi waaye dëgg la ci moo initié Cheikhul Khadim ci li mu doon damay anticiper wax ne soxna jaara ba mu ñëwee kër Mor Anta Sali dajale doom yi dajale taalibe yi def leen ñëpp doomoo leen muy ay doomi boppam muy ndeyu daara ji xoolal guddi bu jotaan ci jamono li nit ñi aadawoo mooy da ngay dajale say sët dajale say jarbaat di leen léeboon léppoon amoon na fi ndaanaan bi mu amee yaa fekkoon yu demee ni ko noonu lañ doon waxtaan di wax yu xoromu ñuy ree soxna jaara bi mu ñëwee defe ne loolu du baax na waaye kenn du ko defee noonu macha allah ndax al woykatu arab bi dafa ne al ummu madrasatul ula in ahdattaha ahdatta saaban tayyibal ahdar nee na jigéen gi ci biir kër gi mooy école bu mag bi école bi nag ngir mu def production bu baax dañ koy préparer defal ko préparation yu baax kon soxna jaara dañ koo waajal gu baax moo tax mu mën a créer école bu toll noonu xoolal na muy def daa dajale dongo yi dajale Sëñ Tuubaa woo leen taaj leen guddi nañee di def deful noonu mu naan leen min da bi saalihiina qiyaamul layl dëgg la Sëñ Tuubaa mës nay nettali loolu bis nee na bi ko soxna jaara waxee loolu nee na daa jàppe woon moom gaa yu jiitu woon dañ doon taxaw rek ba am li ñu am sëñ bi nee na déggutoon wax ji bu baax daa ñëw lal si jaanaam taxaw bu taxawee ba sonn génn doxatu ñëwaat taxaw ndekete li ko soxna jaara doon dee mooy gaa yu baax yi ngeen fii dégg ñuy nettali yëpp dañ naan fanaan guddi di taxaw di naafila di sëlmal di taxaw di naafila ba bët set Sëñ Tuubaa nag ci la doore booba dalagul jàng ci la tàmbali di taxaw guddi dinaa fi la ba bët set te ko xam ne dalagul baax kon si kiiwul mook ay magam Maam Mor Jaara borom saam waaye mook ay rakam Maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan ak lenn ca mag ña ko toppoon Sëñ Afiya Mbàkke
yaa ngi wax léegi alxuraan ni ko soxna jaara def def ko ci sëñ Touba ba sëñ Touba jël ko di ko def ci ay rakkam ndax bés jot na bés ca gànnaar sëñ Touba ba mu fa nekkee kii ñuy wax si ñaafee doo soxna Anta Ndiaye mënuñu koo ñàkk a tudd ndax moom mooy lépp bu màggal gi amee loxoom a ngi ci biir soxna Anta Ndiaye amoon gan goo xam ne si ñaafee Mbàkke lañ koy wax ànd ak sëñ Touba ca gànnaar waaye dafaa nekk sëñ Touba ne ko doxal di jiite naar yi lu jiite loolu sëñ Touba moom la tegoon fii ci njaareem ne ko del jiite nit ñi su ñu may gis ak ñu may bañ a gis yaay imaam ji waaye ba mu fekk jee sëñ Touba gànnaar sëñ Touba da ko ne doxal te naar xam ngeen na mu mel ku fiir la ci nit ku ñuul di ko jiite waaw daan nañ ñurumtu ci sëñ Touba di leen daan jiite am na ko ñu ci doon wax Maxtaar Daymaan waaye mujj naa am satisfaction waaye keroog sëñ Afia Mbàkke mës naa taxaw ci si kanamu naare di jiite jàng alxuraan ju neex joo xam ne naar yi di daanu ay jëll di jooy bi mu sëlmalee ba beru naar yaa propagande dem fekk ko fa mu toog naan ko yow yaa ngi sant Mbàkke kii nga topp sant Mbàkke lan la la ëppalee ba nga koy topp te xanaa xamoo yëgee ne boo ñuy jiite bay jàng alxuraan ndi nga koy jàngee day daw suñu yaram di dugg suñuy biir yax ba duñu ànd ak suñu sago dañuy daanu ay jële di jooy yow tee ngaa woote sa yoonu bopp ñu topp la ci tee nga bàyyi kii ngay topp waaye dégg leen lim leen di tontu si ñaafee ne ko sàllaaw da ngeen a baax waaye lii ngeen di wax ne alxuraan ji nekk ci man moom ngeen di yéem ki ko def ci man mooy moom mala ngeen di xeeb muy doomi soxna jaara ji nga xam ne soxna jaara sipp ci moom alxuraan waaye moom loolu ñu sipp ci moom la def ci ñun ko ci ñeneen ak ñeneen kon nga xam ne kon silsila la daa alxuraan daa sottee ko ci soxna jaara waaye téyewu ko da koo solaat ay jabootam gis nga dañuy wax ne sax sëñ Mamor Jaara borom saam moom it loolu sëñ Tuubaa kéemtaan la ko def ndax wax nañ ni day toog sax bay maanaam bay yéemu ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul xam naa loolu bëgg naa nga ñëwoon ma ci tuuti sëñ Mamor Jaara borom saam mu ne su ko bañ a tudd ndax day sëriñ sama xarit bi kon du hasard moo tax ma ne du hasard ñu bokk plateau bi moom mii mu feeñee jamono Poroxaan man ñi may jàpp seen lieu de naissance bëriwul waaye ba ma ko xam waxee ak a yàgg ma jàpp ko ba tey ji kon ñu la ci siyaare sëñ Daawda Njaay xasida Mamor Jaara borom saam ci jamonoom ku mokkal alxuraan moo lay téyeel xanaa loolu doy na sëkk ñu ne yaay borom alxuraan doomi soxna jaara ku mokkal alxuraan moo lay téyeel su la nee wér na bu la nee doon yëraatal nga dem yëriwaat moo tax boo déggee kilifa gu baax doon jàng alxuraan doon jàng xasida ba toll ci olofal ba ñuy woy soxna sëñ Mamor Jaara borom saam ba mu yegsee ci olofal ba nañ ko bindee day xaw a naqaree li mu naan moo ko tuural waaye moo ko tuural boobu muy wax loolu la bëgg a wax Mamor Jaara ku mokkal alxuraan moo lay téyeel te am na bés ku ñuy wax maam si Anta borom Daaru Salaam ak gaawaan mu ne su ko bañ a tudd moom it doomi soxna Anta Njaay kii di jant kii di weer moom sëñ Afia moom ma tudd léegi macha allah sëñ Mamor Jaara Mamor Anta Sali da ko jàpp ci loxo romb Mamor Jaara borom saam ne kii sëñ Tuubaa laa koy jox mu defal ma ci moom alxuraan xoola ku toll ni Mamor Anta Sali jàpp doomam jëme ko ci doomam lépp nag ngir bëgg a def ci moom alxuraan romb na Mamor Anta Jaara borom saam mii borom alxuraan dem ci sëñ Tuubaa ne ko yow laa bëgg nga defal ma ci moom alxuraan ba muy wax loolu Mamor Jaara borom saam a ngi koy dégg waaye Mamor Anta Sali bi mu yegsee ci sëñ Tuubaa ne ko kii nag joxuma la ko ngir dara dama la kaa jox ngir bëgg nga def ci moom alxuraan sëñ bi daa xëcc maam si Anta borom Daaru Salaam a gaaru xëcc ko teg ko ci wetam ne ko kii du ma def ci moom alxuraanul karim kii damay def ci moom li gën ci moom alxuraanul karim waxul lu gën alxuraan de li gën ci moom alxuraanul karim keroog Mamor Anta Sali dafa yéemu lool daal di ko fay bàyyi daal di dem allahu akbar ba ñu waxee noonu ba dem jamono di dox ba bés Mamor Jaara borom saam soxlaa fanweeri dërëm allahu akbar mënuta am fanweeri dërëm mu wër ko Ndar ak Ndakaaru maa koy baaxoo di waxee noonu maanaam wër Sénégal ba sonn mënuta am fanweeri dërëm te xoolal ni mu doonoon nitu yàlla toog ci daara ji rek fu mu dem ñëw ko loolu daal jàppandiwul mu toog xelam ne yàlla ci maam si Anta borom Daaru Salaam ak gaawaan daal di yoxu su dem Daaru Salaam xoolal keroog daa yegg day dem ba jub dëkk bi gis gaawaan la dem bi muy dem gaawaan romb ci yoon wi toolu maam si Anta yi ca gaawaan romb ay xaafisul quran di bayal maam si Anta borom Daaru Salaam ak gaawaan ci la taxaw jàpp gémmi gi de lii de la ku baax ke doon wax keroog ba Mamor Anta Sali suñu waajur jàppee ci loxoom di ko yóbbu ci sëñ Tuubaa daane woon kii damaa bëgg mu def ci moom alxuraan sëñ bi am lu mu ko tontu la ko sëñ bi tontu woon da xanaa mooy lii sëñ bi daane woon du ma def ci moom alxuraan damay def ci moom lu gën ci moom alxuraanu karim xanaa lii nag moo gën ci moom alxuraanu karim yow mokkal nga alxuraan baax na waaye fexe ba li ngay dundee ñu mokkal alxuraan di la ko bayal
xanaa lii mooy li gën ci moom alxuraanu karim macha allah waaye bu ma yeggee naa ko fàttali ndax jàpp na ko ci xelam wala déet macha allah macha allah daal di wéyal doxam ñëw fekk si maam si Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan ne ko tey de amoon naa soxla waaye soxla si daa am lu ma gis ci yoon bi tekki bu ma gis ci yoon bi loo xam ne suñu waajuru baaxoo moo ko waxoon Sëñ Tuubaa am lu mu ca wax lam ca waxoon nag dégguma ko woon waaye tey la ma leer la ilaha illallah mu ne ko loolu lu mu ne ko bañ bi nga nekkee tu tànk toll ci dal jàng sa waajur sunu waajur daa jàpp ci sa loxo jëmale ci Sëñ Tuubaa ne damaa bëgg Sëñ Tuubaa nga defal ma ci moom alxuraan sëñ bi am lu mu tontu loola la tey jii laa déggutoon ba tey laa dégg tontu bi allahu akbar mu ne ko loolu lu mu yàkkamte naa xam lu mu ñoom dañoo bëggoon Sëñ Tuubaa ba yàkkamte nañ boo junjee Sëñ Tuubaa rek waaw nga xam ne ñoom boo junjee ne sëñ bi nee na sax da ngay gis ku waroon da ngay wàcc wallahi lazim loolu dinañ ci ñëw ndax laytaayu màggalu soxna jaara bii loola danañ ci dikk waaye nga xam ne ca booba rek maam si Anta daal di ne ko waaw ana lu ku baax ki waxoon waay mu ne ko ba ko sa waajur we ne defal na ko defal ci yow alxuraan daa laa xëcc ba nga jege si mu ne du def ci yow alxuraan day def ci yow lu gën ci yow alxuraan te loola tey jii laa ko gis mu ne ko loolu lu mu ne ko bi may ñëw di dugg ci dëkk bi damaa romb sa tawal yi ay xaafisul xuraan di la bàyyil li ngay dunde ma xam ne loolu moo gën ci yow alxuraanul karim ndax yow sax alxuraan nga juy dox keroog maam si Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan daal dëkk ci magam Maam Mor Jaara borom Saam ba daw dugg ci biir da ko wax ma luy say yitte wax ma say yitte waay mu ne ko sama yitte wër naa ko Ndar ak Ndakaaru mënu ma ko am waaye lii rek la fanweeri dërëm laa wër ba sonn mënu ma ko am mu ne ko toogal léegi maay dugg ci biir indil la fanweeri dërëm di la ko may ba fanweeri yoon da ko dinaa la may fanweer bi ngay wër di la ko may ba fanweeri yoon nga xam ne kon loolu famille boobu yàllaa leen rafaatale alxuraan alxuraan boo ci demee di yër di nga jukki benn aaya ay yàlla dafa wax ci alxuraan ne suma awrasnaal kitaaba lazina stafayna min ibadina yàlla ne man sama téere bii ma bind muy alxuraanu karim wàcce ko ci Seydina Muhammad wàcce ko ci ummata Seydina Muhammad damay tànn lenn ci samay jaam ma doon loo leen ko allahu akbar ndax bi ngeen di jàng ci téere yi mag ñi ba léegi dégg ngeen ku ne suñu borom doon loo na ma alxuraan déedéet ku dul Cheikh Ahmadou Bamba Cheikhul Khadim rek laa dégg mu ne awrasani laahu kitaaballahi wa jumlatal kutbi bi hisbillahi yàlla malakani alquranu tamlikan yadum bi annani xillun wa xillun wa xadim akramanil akramu bil qurani wa jaadali bi mawlidi zaman waxaan ne awrasani laahu kitaaballahi rabbi wa la ilaha illa allahu xoolal ñaata yoon la wax ne suñu borom may na ma alquran suñu borom bokk naa ci man la tànn doon loo ma téere bi yàlla bi kon moo tax jooñu seen lépp alquranu karim la woon waaye dangaa dugaat fa am solo macha allah soxna jaara initié bu mu initié dongo yi waykat ba bi mu koy woy xam nga lu ko wax sëñ Basiru borom wayu tawfiq yi sëriñ Basiru Mbàkke borom mi nenu baaxal xadim da ko ne kaanat turabbi awlaadaha soxna jaaratulaay kaanat turabbi awlaadaha alal muruati wa tahaarati wa diini waa ñett yi ku ko def sa njaboot du ñu raw jërëjëf sëñ Yusufa Seen xam naa dañ lay jox nga daal di noyyi tuuti bu ko defee nga xam bu ñu ñëwaatee rek insha allahu taala dugg si bi mun a am waxoon naa la ko fii ne woon naa la bis damaa yor fere yoo xam ne samay fere léeg-léeg day xaw a bàyyi dëgg la kay ne woon naa léeg-léeg day ci teg fere rek ba taxaw insha allahu taala ndax da nga dugg fu am solo ndax xam nga sëñ Maam Mor Jaara borom Sam boo duggee foofu ndax comme kii doon naan yaafu suma waaye sëñ Tuubaa la kenn xamul lu mu doon ndax ki doon jàngal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ba mujj ñëw jébbale Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul kon kooku yaafusul waaye sëñ Bamba moom la mu waxoon rek inna fadla bi yadillahi yuti man yasha nee na ci sëñ Bamba laa ko gëmee yàlla mooy dogale lu ko soob waaye nag sëñ Bamba moom la kenn xamul lu mu doon Maam Mor Jaara doon na ko daan na wax ne coobare suñu borom ci sëñ Tuubaa laa ko nangoo ndeysaan ndax yaafusuma ndeysaan kenn dàqoon jaamu yàlla déedéet koo xam ne guddi gu nekk nga taxaw naafila kaamil guddi gu nekk mag ñi ne ko yow sonn nga ci naafila yii lu la ko jaral sëñ Tuubaa sa rakk la dëgg la Maam Mor Anta Sali mi kilifa ci réew mi ba ñëpp xam ko xaadi di attekat ndeysaan mooy sa waajur ndeysaan soxna Mariama Bousso mi dëkk ak yàlla mooy sa waajur wu jigéen looy sonnee ci jaamu yàlla ci naafila taxaw ba bët set di ci jàng kaamil ndeysaan mu ne leen mu tontu leen la mu tontu la yontu yàlla Muhammad tontu woon Faatumata bintu Rasul yontu yàlla Muhammad yàlla da ko woon àjjanaam nii muy gis ne ko yow kenn du la ca jiitu dëgg la waaye xoolal ca boobee rek Faatimatu bintu Rasul seetlu na Seydunaa Muhammad guddi gu nekk day taxaw di naafila ba tànk ya dem ba neewi sadd mu ne ko yow lu yaa Rasulallah lu la yóbbee ci coono gi ngay daj xanaa woonuñu la sa àjjana yaa fay jiitu waaye xoolal li ko Seydunaa Muhammad di ko tontu afala akuna abdan shakura xanaa nag boo dee ab jaam sa borom jagleel la lam la may sañ nga koo sant nag rakka yii may def di ci taxaw guddi gi ba tànk yi sadd dama ko ciy sant macha allah Maam Mor Jaara borom Sam mi nga tudd mënuñ ci see ñàkk a xuus dëgg la sëñ Touba dafa toog bés njaareem Maam Mor Jaara ne jamee deg si bi sëñ Touba akolaat ko allahu akbar
ne ko sàllaaw ki ñu la tuddee mooy Seydunaa Muhammad alayhi salaatu wasalaam ndekete moom lañ ko tuddee moom Mamor Diarra moom lañ ko tuddee Sëñ Tuubaa ne ko léegi la fi sa turandoo jóge léegi lañ ma wax ne néew na loolu nga toog dégg kilifa gu la wax ne yonent bi nee na ma sama borom nee na ma sama borom xamal na ma sama borom donnaloo na ma Rasulullah léegi la fi bàyyeekoo loolu Sëñ Tuubaa rek laa ma sa dégg mu di ko wax keroog lii la wax Mamor Diarra ne ko sa turandoo léegi la fi bàyyeeku am na lu ma xibaar ba dem Mamor Diarra yàkkamtee xam lan la ko xibaar mu ne ko nee na ma bi daa fay jëlee ay kàddoom rek nga yegg si nee na ma xamal na ma ci ñëwam gii ne ma kuñ ko tuddee mboolem ñu ko tuddee yëpp yow Mamor Diarra yaa ko ci gën a xanaa loolu doy na xibaar macha allah sëñ Youssou kon bu ko defee xanaa dañ lay bàyyaat tuuti rek nga daal di dallu tuuti ñu daal di jox Serigne Daouda Ndiaye moom it mu war ñoo yëkkatil ci soxna Jaaratullaahi Mame Mariama Bousso bu ko defee mbokk yeeg téléspectateurs yi ñu mun a kontaan bu baax kon bu ko defee rek sëñ Daouda mayaat ñu benn olofal rek ci soxna Jaaratullaahi Mame Mariama Bousso ñu waajale ko poroxaan bi bismillahi téema jóg way fi gën li ni saña way ñu ma jommalul boppam soxna Jaara moo dim ndey bismillahi téema jóg way fi gën li ni saña way ñu ma jommalul boppam soxna Jaara moo dim ndey ba muy del si di feeñal teeram wa def woo ndaw soxna Jaara bu géeyoon kon bi dee fi tey dunu bew wayu nga dee way nga te borom nga dee foog nga dellu noppi tey sellal moom la yàlla jox barke bu defoon saxabu cuune du nu wan ki nu wóolu dolja dañu xajul cim nen soxna Jaara lañu wóolu bu defoon saxabu cuune du nu wan ki nu wóolu du defoon saxabu cuune du nu wan ki nu wóolu dolja dañu xajul cim nen soxna Jaara lañu wóolu nuy ji ay dëkkandoowam nuy ji jàkke jigéenam soxna Anta Njaay mbokkam taala Anta mam maaram loola waral na borom gaawaan di rekki Bambay jaamam jam sa ir na jam baatin moo waral na mu di xaadam toggu njëkk laa jébbal taala Anta dem rooti ndonga yey xëy ca tool ya soxna Jaara moo sellal ndonga yaa mu daan rootal seen janir ba muy niital sawru faal Sëriñ Tuuba ko jafal ba muy leeral ndonga yaa mu daan rootal seen janir ba muy niital sawru faal Sëriñ Tuuba ko jafal ba muy leeral moo taxin ndandam yaa ngay jibte yépp naan jëw-jël Bamba mooy néeg ba Seex Ibra di lamp bay leeral moo taxin ndandam yaa ngay jibte yépp naan jëw-jël Bamba mooy néeg ba Seex Ibra di lamp bay leeral nuy ji ay dëkkandoowam nuy ji jëkki jigéenam soxna Anta Njaay mbokkam taala Anta mamma loola waral borom gaawaan di rakki Bambay jaamam jam sa ir la jam baatin moo waral mu di xaadam toggu ndekk la jébbal taala Anta dem rooti ndongo yey xëy ca tool ya soxna Jaara moo sellal ndongo yaa mu daan rootal seen janir ba muy niital sawru fal Sëriñ Tuuba ko jafal ba muy leeral moo taxit ndandam yaa ngay jibte yépp nan jëf jël Bamba mooy néeg ba Seex Ibra di lamp bay leeral ba muy door a jóg akaraam ñu solal ko ay leenam Kawsara la daan naane moo taxit masul weenam soxna Jaara war naa tax kuy jigéen nangul sëriñam boole koog dukkat ak i xel soo juree mu dem yaaram soxna Jaara war naa tax kuy jigéen nangul sëriñam boole koog dukkat ak i xel soo juree mu dem yaaram macha allah soxna Jaara war naa tax kuy jigéen nangul sëriñam boole ko ay dukkat nag ak i xel bu juree mu dib yaaram loolu dafa mel ni dafay mel ni soñña la ci soxna yi nga xamante ni ñu ngi fi nekk tey roy soxna Jaaratullaahi Mame Mariama Bousso mu mel ni kon jigéen bu bëggee am ridwanullaahi da koy jaare ci borom këram jigéen bu bëggee am lu suñu borom subhaanahu wa taala may ci ay ngëneel dafay jaare ci borom këram day boole ñaar al ibaadatu wal xidma mooy di liggéeyal suñu borom subhaanahu wa taala di ko jaamu ci guddi ak ci bëccëg yi waaye doo ci yem
da nga koy boole tamit di liggéeyal sa borom kër ndax tarbiya tamit ci la bokk kon bu ko defee rek xam naa dañuy joxaat sëñ Yuusufa Seen bu ko defee mu daldi ñuy wax kat li nga xamante ni mooy soxna Jaaratullaahi ni nga xamante ni noonu la wàcc kër sëñ Mamor Anta Sali lañ bëggoon nga leeral ñu ko ndax wax ji xaw na bëri lool waaye foofu noonu gis naa ni day war nañ faa mën a jëlee leçon diggante gi nga xamante ni soxna Jaara ci la wàccee li nga xamante ni mooy kër sëñ Mamor bëggoon nañoo xam diggante bi nan la demee. jërëjëf sëñ Moussa laaj bu amati solo. laaj boobu li tax mu jara laaj mu jara yaatal. mooy daa war a doonaat am njàngale ci jamono fi mu toll. fi mu toll nii bëri na ci góor ñi dañ leen di tooñee célibataire gi ñu nekkee. dëgg la fekk bëri na lu ko favoriser. ak li ko yokk mooy laaj gu métti gi ñuy laaj. yi soxna yi laaj. ak càmbar gu métti gi ñuy càmbar. soxna Jaara daf ciy modèle ci njàngale gum ci def. dafa ñoo toll ci jamono joo xam ne nit ñi dañoo war a delluwaat ci ginnaaw gëstu mag ñi ca lañ newoon ci njàngaleen mu rafet dëgg la ci doxalin mu rafet ñu copier waat loolu soxna Jaara nag dañu ne woon góor ñi dañoo war a roy Jaara waaye jigéen ñi dañoo war a roy soxna Jaara bu ñu ne soxna la rek jigéen ñi nañ ko roy déedéet gis bu ko jigéen ñi royee góor ñi bañ koo roy du ñu dem fenn góor ñi duñu dem fenn jigéen ñi dinañ raw góor ñi te boo loolu ëpp na am waaye kon moom boo xoolee moom jikko yi góor yàlla la doon dundee ndax ku ñu tuddee Jaaratullaahi mooy dëkkaale ak yàlla te ki nga xamante mooy sëñ Basiiru bi mu koy dafa ne kaana tusalli fi layli wa sawmu nahaaraha soxna Jaara da doon julli ay guddeem di woor ay bëccëgam waaye bëggoon naa ñu bañ a génn ci siise bi wàccaay gi ci biir kër gi nan la demee sëñ Yuusu waaw loolu solo si mooy soxna Anta Njaay moo dox lépp di ci jàmbaar ndax moo ko jiitu kër Xaadi Mor Anta Sali nekk fa ab diir ba yëg ne daara ji yokku na dongo yi gën nañoo bëri ndax wax naa ko léegi ci anticipation ne soxna Jaara bokk na ci mission bi taxoon soxna Anta Njaay wëri ko wërali ko moo Xaadi Mor Anta Sali mooy pour mu di ko dimbali ci dongo yi ci di ko dimbali ci laaj ay di tontu ay masala kon ndekete dañu wax da doon wër koo xam ne kàngam la doon waaw léegi tari soxna Jaara waaw kay fekkee na lu bari boobu xam na ne moom kii may wëri moom aalim la aalima la maanaam li mu war a xam yëpp xam na ko ndax soxna Jaara li wax naa ko léegi fa mu feeñee jamono loxo yi mu tàbbi daara ji mu tàbbi ba dalee fa mu xamee fa lépp waajuram la jàngee tawxiid ci waajuram la mokkale alxuraan ci waajuram la bindee ay kaamil ci waajuram la jàngee fiq nijaayam moo ko jàngal tafsir dëgg la kon génnul famem nit ñi dañuy laxas di jàngi moom génnul dem jàngi ci biir daara ji la mokkale lépp waaye kon soxna Anta Njaay am na écho yooyu ndax mbokkab la moo tax keroog ba mu doxee dem ci soxna Asawaalo waajuru soxna Jaara waaw ba mu ñëwee ci moom daa ñëw ne ko man de kii laa dox si woon doxal ko suma sëriñ bi ngir mu jàppale ñu ci daara ji xoolal soxna Asawaalo la mu koy tontu da ko ne kii de ni ma ko juree nga ko juree te sab rakk la allahu akbar xoolal demal wax ak moom soo waxee ak moom lu ngeen déggoo rek ànd naa ca dëgg la mu daal di beroog moom ci néeg waaye ba tey am na lu moo xamoon ci soxna Jaara waaye gis na ne temps mu daw bi mu fa def gis na la moo xamoon ci soxna Jaara dafa yokk muy bëgg gi yàlla ak xeñtu yàlla guddeeg bëccëg mu ngi ñëw ci bés bi fekk soxna Jaara taxoo koor woykat boobu loolu mu wax juumul de waaye ñeneen mu toog fa nëga di ko ba muy bëgg a lëndëm mu gis soxna Jaara guddi gi mu taxaw fas yéene naafila kaamil te lu jiitu loolu wàccee na ab kaamil ci guddi gi nee na bi mu tasee kaamil bëgg ko wàccee damaa ñëw jël xaaju suuf bi mu jël xaaju kaw allahu akbar ñu jàng kaamil ba mu jeex mu lal si jaadaam naafila ba tànk ba yaramam tàng ci la dallu tuuti nag nee na ci lay waxtaan ak moom ne ko yow daal daa am ku ma la bëggaloon ku ñuy wax Xaadi Mor Anta Sali moom laa nekkal ca kër ga daara jaa yokku nag ma bëggoon ku ñu ñëw dimbali ñu ci daara ji waaye laaj bi ko soxna Jaara di laaj ki nga may wutal ca kan ma bëgg a booleel ana nu mu def ak téere bi yàlla bi xoolal laaj boobu allahu akbar laaj bu ndaw la waaye laaj bu rëy la waaw mënoon na koo laaj fan nga dëkk de mënoon na ko laaj compte bancaire am ñaataa fa de wallaahi dëgg la mënoon na ko wax ñaata la am ñaata carte grise la am wallaahi lazim mënoon na ko wax laaj ñaata tool jamono yi ay tool moo waxe woon ñaata tool la yor dëgg la ba laaj ji bëri la waaye benn laaj la ko laaj muy laaj bi ëpp solo ci lépp lan la ko yàlla fayee ki nga ma bëgg a booleel nu mu defar téere bi yàlla bi kitaabullaahi mu ne ko kooku day aalimu kullu fannin la kooku xanaa bu ñu yemee ci yow wax la ne mooy xaadi mooy kii àtte ci jamono jii xanaa bu ñu la waxee loolu rek mooy doy na sëkk waaw soxna Jaara door a joxe loxo waaye ñu waajal ko famille ba daje càmmiñ yaag ñëpp daje kilifa yi ñu war koo joxe ñu ne ko nag fii kuñ fiy joxe da ngay xas dëgg la kon yow rikk Jaaratullaahi da ngay xas xas mooy da ngay wax soo demee fa nga jëm kër Mor Anta Sali mii nga jëm boo demee lan nga fay am
loolu sax est-ce que man maa ngi ciy dégg digganteem ak soxna Anta Ndiaye am na tamit lu ci mel noonu. ci wax ju mel noonu ñoom soxna Anta. kii ne dinaa def lii kii ne dinaa def lii. sikkiwul loolu am solo fa laa dugg si woon. soxna Anta Ndiaye moo njëkk a xas. est-ce que da ko ne comme yaay sama kilifa yaay sama mag jiitu ma ca daara ja. soo ma waxee la nga fay am rek ma wax la ma fay am. dëgg la soxna Anta Ndiaye da ko la ma fay am kay waxoon naa ko dama la koy baaxewaat rek. dëgg la mooy danaa fa am jant te danaa fa am weer. allahu akbar te am na ko. ñooñu tudd naa leen sax lu jiitu waxtaan wi. waaw maam si Anta borom Daaru Salaam ak Gaawan mi may woon fanweeri ba fanweeri ñoon. mooy jant ja. waaw waaye suñu Afiya Mbàkke mit naar ya beroon naan ko kii ngay topp te yaa ko dàq alxuraan. kooku mooy weer wax. kooku ñooñu noonu moo leen meññ. dëgg la nga xam ne ñoom ñaar am na bés sëñ Tuubaa daf leen a woolu daa woolu sëñ Afiya ba mu ñëw mu ne ko yaag sa mag ji di maam si Anta ndax xam nga ne yéen ñaar jant ak weer ngeen te jant ak weer ni ñuy rawantee yéen ñaar noonu ngeen di rawantee yéen ñaar kenn du ci yëg gaañu morom ma ndax yéen ñaar da ngeen di tegaloo kii day gaañu ka ca des topp ca duñ noonu ngeen di jiitle allahu akbar ba leen koy sëñ Tuubaa di wax ca njaareem boobu am na jarbaatam mu ñu wax sëñ Mor Touré mu nga fa woon dëgg la moo tax keroog bi sëñ maam si Anta sonnee feebar sonn lool dañoo woolu sëñ Afiya mu bàyyee ko njaareem dem Daaru Salaam ba mu yegsee ca dëkk ba rek jarbaat bi da ko kar ne ko maa ngi lay fàttali waxi sëñ Touba ndax waxi sëñ Touba du fanaan mun naa guddee waaye du fanaan lu mu la ma sa wax rek da nga ca teg sa bët mu ne ko loolu kay maa ngi koy bàyyi xel ba léegi xanaa kay damaa jommi kii ñu ma woowee te man maa ko war a jiitu ndeysaan bu ko defee man xam nga nu ñuy def damay njëkk a joxe samay dénkaane ñu woowee la sa mag ju feebar tey sëñ bi waxoon na la yow yaa koy njëkk a faatu moom sëñ Afiya waaw moom sëñ Afiya mu ne kon xam ngeen nu ñuy def dañuy dem ma jàpp wax leen samay dénkaane bu ko defee xam naa ne moom même bu dee damay jox ay dénkaane man ma bàyyi fi sama yos ndax maa koy jiitu ndax waxi sëñ Tuubaa du fanaan àll noonu la def mu daal di jàpp ne leen yëkkati loxoom ne leen man mii de sëñ Afiya musumaa tooñ sama borom allahu akbar lam ins waaw waaye musumaa tooñ sama morom daal di ne bërët ñu jiital ko mu war a julli tàkkusaan moo war a jiite tàkkusaan bi keroog ba mu demee taxaw ca sijaada ba di jiite ba mu yeggee ci rukkoo ci ñaareelu rakk bi ci la wàcc liggéey nga xam ne dañ koo puus na la yeggale julli gi allahu akbar te jotut a gisanteeg magam ji nga xam ne moo ko war a jox ay dénkaane mi allahu akbar te guddi ga ca ba fajar gay xar ci la maam si Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan moom it door a wàcc liggéey kon soxna Anta Ndiaye solo si mu def ak mbaax gi mu lal yëpp yàlla fayee ne ko amee na jant ga mu waxoon waaye amee na weer ga mu waxoon allahu akbar soxna Jaara bañ ko ne yow yaay xas xoolal la mu wax daane man du ma waxee waxi kese lañ waxoon diggante ak alxuraan rek moom dafa mës a taxaw alxuraan dëgg la jox leen ma téereb yàlla bi ma wax leen lan laa fay am allahu akbar ñu ne ko jàpp kaamil bi xoolal dafa tëji yem ci maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakina xaatimi nabiina ila axiril aya ba mu yemee foofu nee na ci la tëj kaamil bi teg daal di tàmbale tuur ay xéwal di jooy la ilaha illallah mbokk ya naan ko ndax soxna Jaara dañ ñoo bëgg a rusloo ndeysaan yow nga woo ba say mbokk yëpp taxaw yaa nangu woon a dem bàyyi ba ñëpp taxaw nga bëgg a tuur ay xéwal mbaa dañ ñoo bëgg a teg gàcca ndeysaan mu ne leen romb naa foofu mu may tegee nit gàcca li ma bëggoon amoon ci yéene mooy damaa bëggoon a am yónent fa ma jëm yónent laa fa bëggoon a am waaye bi ma tijjee kaamil def listixaar damaa yem ca aaya bi yàlla di waxee ne buntu yónent yi tëj na yónent dootul wàcc ci kaw jamono nee na loolu moo ma soof may tuur ay xiwal waaye teguma kenn gàcc waaye nag am na lu xew soxna Anta Ndiaye neen dina fa am jant dina fa am weer man dinaa fa am koo xam ne rasul laa fa bëggoon yónent laa fa bëggoon waaye dinaa fa am koo xam ne fu ñu tuddee Seydunaa Muhammad tudd ko moo tax benn naar daa mës a ñëw ba mu ñëwee di wër sëñ Tuubaa njaareem yàgg fa lool sëñ Tuubaa dugg ci kees gi nga xam ne moom la da wax déegub yàlla bi kërub yàlla gi bu fa duggoon dana def ñaari weer wala weer ak nàngam du génn sëñ Tuubaa bu fa daan dugg danaa wax ne ku ñëw doonul borom alxuraan nee leen ko na ma nëg naar ba yegg si doon ab sërif ba mu ñëwee ñu ne ko toogal nëg ko ndax borom alxuraan la woon shérif la woon borom xam-xam la woon borom alxuraan la woon mu toog fa ba yàgg fa lool xam naa loolu xaw a naqari ci xolam xaar gi muy xaar sëñ Tuubaa mi fatu waaye keroog ba sëñ bi ne yulmet génn daa ñëw sëñ bi naar bi di wax ba waxaalee xolam maanaam wax ba mer wane meram ne ko ana sharifun jiitu min bilaadin ba'idatin wa ana sharifun yàgg naa fi lool waaw te man sharif laa ana sharifun ibnu diw fulaanun wa fulaanun wa fulaan di tudd ay tur ba yegg ci maam Rasulullah wan ko ne man ndekete sharif laa maa ngi juddoo ci diw ak diw ak diw ñoo meññ ba ci yonent yàlla Muhammad loolu yëpp sëñ baa ngi taxaw di ko déglu bi mu waxee ba daane sëñ bi da koo ne ahsanta wa akmalta daal di koy sant ne ko rafetal nga jërëjëf ci xaar beeg lépp waaye daal di ne gees yem ci taalibe bu ñuy wax Mbàkke Juuf sëñ bi ne ko Mbàkke Juuf mu ne ko Mbàkke mu ne ko tontul ma naar bi tontul ma naar bi Mbàkke Juuf ne ko yow day bi ngay lim say maam wane fi nga bokk muy sa maam Rasulullah yi da ngaa lim ba sa gémmiñ fuur nga door a yegg ci Rasulullah yi Allahu akbar sëñ Tuubaa nag tontu la man Mbàkke Juuf maa lay tontu di la wax ne
waxuma sëñ Tuubaa waaye ñun ñii di ay taalibeem sax sori wuñ sa maam ni nga ko sore yow moo la meññ waaye da nga koo sori ñun ñii di ay taalibe sëñ Tuubaa nag ñun boo limee sa maam lim kenn rek ñun nga cay teg ñun ñetti troisième position la ñëm mu ne ko bu ñu nee sa maam Rasulallah yi dañ cay teg suñu jàmbaar ji borom yëre yu weex yii am taalibe bi sol yëre yu ñuul yi Cheikh Ibra Fall moom lañ cay teg mooy xaadimu rasulillahi rasulallahi xaadimu rasulillahi muridullahi ñun ñooy ñëw kii nag borom raamal rasulillahi min ilahi kaw ni xaddi wa abdallahi xoolal ndekete Seydina Muhammad moo tànn sëñ Tuubaa doon ki koy liggéeyal loolu la sëñ Tuubaa deexal foofu dëgg la kay nga xam ne keroog soxna Jaara loolu ma bëggoon itam am na ko nee na daa bëgg a am koo xam ne munta am yonente waaye dina am koo xam ne fu ñu limee rasulallah yi teg ko ca tey ku ne rasulallah yi di nga wax xaadima rasulallah yi waaye di nga ñu limaal di nga ne muridullah yi ñun ñooy troisième position loolu di ak cant goo xam ne lépp jagley soxna jaaratullaahi la waaye keroog laxas xas googu ñu laxas ko nag teg ko ci waajal ko teg ko ci waruwaay wa yoon wu yéeme am na sax lu xew ci yoon wi am na lu xew ci yoon wi bi sa jot bi ñu demee ba ci yoon wi waxtu gee dugg si xam nga mag ñi daan nañ teel a waral seen séet bi ñu demee ba gee di dugg si ba war a génn nee nañ fas wi daa mel ni lu rëpp bagage yi tax jaxasoo soxna Jaara ne may leen ma wàcc yéeslu mën a joxe waale waxtu wi laataa may yegg kër Mor Anta Sali ñu ne ko may nañ la ko mu daal di wàcc di julli xoolal rek diggam ak boroomam bu mu ko fonkee gée yaatu na mën na dem ba fajar gi xar waaye mënoon na dem ba yegg ba wàcc ay bagage am ba dal joxe waxtu wi waaye nee na moom ci bopp waxtu rek musta julli te jàppul musta julli te wérdul door a xëy sangam tuubal daal di wër këram buubal soxna Jaara ñu may ko mu julli gee ba noppi yéegaat ci fas yu ñu yeggale ko kër Mor Anta Sali moo tax bis mu dem ba am fa sëñ Tuubaa sëñ bay toog bu bis mu ne waaw keroog dañuy indi sama waajur bu baax wii ca moo kër Mor Anta Sali ndax amutoon lu xew ci yoon wi am ku fa nekkoon ci ma ñu ne ko an kay am na lu xewoon keroog ca yoon wi fas wi rëppoon na ba bagage yi jaxasoo sëñ bi ne leen loola xewoon moo tax ma leen koy leeral loola man mi maa ci dugaloon samay loxo maqaama ci junney déeki mbooti tay fóor ci saw raw nga ko laqonte tax kaa foor yaa xayra maahi maa junaahi maa misaahi wa sibaahi kon sëñ Yuusu nga xam ne sëñ Tuubaa day lépp moo ne woon keroog moo defoon sabab boobu ngir bagage yi jaxasoo ngir soxna Jaara am temps fu mu jullee waxtoom woowu ndax sëñ Tuubaa nee na keroog la leen wax ne man maa dul wàcce yàllaa ma programmé noo xam ne du ma feeñee ci waajur woo xam ne daa mës a faat waxtu nee na moo taxoon mu créé problème boobu soxna Jaara mën a wàcc julli ci waxtu wi kon kan mooy sëñ Tuubaa macha allah sëñ Yuusufa Seen mu mel ni waxtaan gi am na solo neex na lool kon bu ko defee mu mel ni liñ dese ci waxtu bëreetul dañ koy jox sëñ Daawda Njaay bu ko defee mu daal di yëkkati moom it li nga xamante ni mooy xasida wala mu duggalaat ñu rek ci soxna Jaaratullaahi ma Mariam Bousso ngir bëggale ko ñi nga xamante ni mooy téléspectateurs yi kon bisimilah sëñ Daawda Njaay wa in yuusa bika wa suryata min aseytaani rajim rabbi yuusa bika min hamasatin sayatin yuusa bika rabbi an yaxdurni kama xaatabu man xaala inna la maana أحببت ربنا العالمين مع الأمين والأمين وانقاد ذكر الأمين لكالكلي وجسدي دقله ناجيت سلات الأثيم بالحب مع عبد النسيم ولي كان بالأثيم وسنني أنوسدي نا بتوحيد العقاد قلبي يرى بالملتقات ولم يكلني لأخات في سفري وبلدي إلي أخاد في سفر خلي وخيبي بسفر مستغني عن النفر بجندي في خلدي لم ينوني مبارس وفيت رابي بارس إبليس لا يبارس جند لسيس العدي لم ينوني من اعترض أو من لقلبي مراد وليقود في الخراد ربي ما لم يجحدي الله كان لي بما يقيس لا أنسى بما خدا ولخوتا بما قاد وخير رقدي عدية الله المعين ساقا لخير اللهين واليوم بالله ليحين من شاء في خدي مد لي الله البصر بجاي سيد البشر ولي يمنه نثر لمنه ما لم يفدي ليس علمني الله العليم مما يساء من علوم وسبقت لي بالقلوب منصرفا بسفدي
ناجيت ربي الكريم بكتب ليست تريم أنوارها وليرهم أحمد خير سفدي الله رب العالمين صلى على الهادي الأمين في الملائكة المكمل أنوينا والجسد الله رب العالمين صلى على الهادي الأمين في الملائكة المكملين أنوينا والجسد الله رب العالمين صلى على الهادي الأمين في الملائكة المكملين أنوينا والجسد martabam dulu nabu moom mooy jaara moom rabbu ca yàlla maami soxna mbeen nga bu yàlla moo njëkk roy kaay la buñ feeñale dëgg la martabam dulu nabu moom mooy jaara moom rabbu soxna jaara maami soxna mbeen nga bu roy kaay la buñ feeñale bismillahi baat bi yanaat sant fukki mu xinaat tagi jaara moo ngi naat duma dañ di ko yeesale isaan soxna jaara yaa jara roy soxna jaara yaa jara roy doom ja bamba moo mata ngoy bañ a bàyyi tey sellale dëgg la martabaam dul na bu moom mooy jaara moo rabbu mbaa mi soxna mbeen ngaabu duma dañ di ko sargale soxna jaara saayi wal kuur gu dal diwaan soxiwal cey soxiwal di ko sargale ñey wat doom jëlay xallale dëgg la soxna jaara saayi wal kuur gu dal diwaan soxiwal soxiwal di ko sargale ñey wat doom jëlay xallale nur ala noorun noorun si nawirna garas ma aw bu soo ko jur mooy jaaratullaay ndey jaadi baayam ci seen askan baayam di ndeyam moo doon baatin ba ak saayir sa billaay leer gaa nga jolle mbakkeeg musoo be jantul la far leeral na duniyaa uxraa jaaratullaay leer gaa nga jolle musoo beeg mbakki jantul la far leeral na duniyaa uxraa jaaratullaay tibbal ma ndab lu rëy mam jaaro bu soo tibbal ma ndab lu rëy loo xam ne ñëpp a ji xaj yokkal ma mbooloo mi ak seen mbool yi billaay doom laa te sët laa te ci dib jël di la way sa góor ga may géer ga may way jaaratullaay doom laa te sët laa te ci dib jël di la way sa géer ga may góor ga may way jaaratullaay nuyu ji ay dëkkandoom nuyu ji njëkki jigéenam soxna Anta Njaay mbokkum taala Anta ma maram looloo waral borom gaawaan di rakki bambay jaam ci saay irak baatin moo waral mu def xaadam kon bu ko defee rek mbokk yi mu mel ni yegg si nañ fi ñu war a yëkkatee jotaay gi sëñ Daouda Ndiaye dañ lay jox nga daal di joxe sa nuyu sa tàgg bu ko defee ñu mën a yëkkati jotaay bi ñu ngi jarat sëñ Yuusufa ci kàddu yu leer yi macha allah ak sëñ Moussa ci laaj yu am solo yi ndeysaan di jégalu bu baax lépp loo xamante ni it doon na ci njumte yàlla na suñu borom jégal ñu ko te itam ñu ngi wàcc màggal gu am solo soxna jaara muy màggalu Poroxaan gi di wax ne barke bi ñu dajeeg sëñ Fallou Bousso maa jotaay ba yaa ngi ci woon dëgg la maa ngi naan ko Poroxaan moom yéene naa ko képp ku bëgg lu baax allahu akbar waaw yéene naa ko mbokk njullit yëpp pajug aaja dafaa ne dëgg la te leer na gaa yu bare yoo xamante ne taxoon nañu ak ñun te dem Poroxaan ñenn ñi suñu jëmm yi dem nañ ba ñoo leen yóbbu Poroxaan ñenn ñi yàlla dogal na ñun ñoo leen yóbbu Poroxaan ñenn ñi dem nañ ba bëgg soxna jaar li suñu jëmm yi allahu akbar xam naa ne dana gën a yaatu dëgg la ci liggéey bi waaye liggéey soxna jaara bi ku ci nekkul woon ñu la ciy soññ incha allah ku ci nekk itam na nga ci gën a góorgóorlu te xam ne njariñ kese la incha allah ndax mënoo jaar ci kër ga te jaaroo ci bunt ba déedéet te soxna jaara mooy bunt bi wallaahi waaw coow li muy bari bari yëpp waaw soxna jaara wax nañ sëñ bi daan wax ne ku ko fekkul it ma fekk voilà loolu itam lu mat a leeral la ndax am na bis ñu siyaar si Serigne Saliou mu xamal ne leen borom barab bi new fa muy Touba gi kon da nga ciy dégg ne sëñ bi am na jamono yoo xamante ni boo demoon Touba doo ko fekk ci zaahir ci baatin boobu waaw waaye daf ne Serigne Touba moo waxal ci làmmiñu boobu ne barabu soxna jaara bi boo ne fa jamet loo gaaw gaaw ma fekk la fa mbaa nga fekk ma fa waaye nag bu fekkoon ne du ko wutal bis wala heure danañ mën a wax ne day na am bis yi waaye daf ne saa yoo fa demee boo ne jàng saa yoo mën a doon nag ak heure bu mën a doon kon loolu jar naa bàyyi xel macha allah bu baax wax jërëjëf sëñ Daouda jërëjëf sëñ Daouda mu mel ni kàddu yi rafet na lool am na solo sëñ Youssou say kàddu yu mujj waaw jërëjëf xanaa sa doolee soññ soxna yi ak mboolem ñu waaj war a màggali xam ne bërëb la boo xam ne ni ko sëñ Daouda mi waxee fa laay sofee rek
muy sëñ Tuubaa daf ñoo jox rendez-vous muy ñaar yoo bërëb yoo xam ne boo demee fekk ko fa ba ca jiitu mooy jotaay bu ñu koy waxtaanee jotaay bu ñuy jàngee xasida yi sëñ bi ne woon na leen fii ak yéen a ngi koy def fa ngeen koy mën di defee donte ca ñag bala fa ngeen koy defee damay teew allahu akbar kon jotaay yu mel nii sëñ bi day teew waaye fa mu waxaatee ñaareel ba ne ku fa ne cuun ab diir fekkoo ma fa boo fa ne jàng ma fekk la fa loolu mooy ci bërëbu soxna jaara moo tax damay faral di ko leeral ci daayira soxna jaara yi ak ñu ko bëgg war a waaj te war a màggali bërëbu soxna jaara du bërëb bu ñuy siyaare dugg rek génn dem déedéet soo duggee xamoo ndax fekk nga fa sëriñ bi wala déet ni nga ko waxee moom moo ko waxee noonu soo duggee da ngay toog jàng ay lexlaas jàng loo mën def ay istixfaar def ay basmala def ay loo mën a def ci loo xalaat ne yiw la da nga ci jaamu yàlla ñaan yiw wi suñu borom dolli ko ay leer dolli ko tawfiix ba mu de taas la ci barkeem nga toog def ko ca jotaay ba toog ba nga fa toog nag def fa temps tuuti sëriñ ba boo ko fa fekkatoon dana la fa fekk waaye du bërëb boo xam ne da ngay ñëw rek dugg jaar jàll déedéet boo ñëwee moo tax da ngay gis gars yi ufu toog di jàng ay def ay lim ci xasida yi ak ci alxuraan ak yooyu damay faral di leeral lu bari loolu kon lu jar a bàyyi xel la soxna jaar itam bëgg ko dafa jot ku ci dugg ku ko tàmbali wutoon a bëgg xeñtu ko te soobu ci dafa am bés sëñ Tuubaa mooy soññee de moo doon wax ne romb soxna Aminata Kandi Bousso waajuru sëñ Abdou Khadir la romb ci diggante bi bu rombee ba jàll ba toll ci moom ne ko Aminata Kandi Bousso war ngaa gën a góorgóorlu waay romb bu wàññee ko waatee ba tollaat ci moom soññaat ko Aminata Kandi Bousso war ngaa gën a góorgóorlu ba soxna Aminata Kandi Bousso mel ni lu jaaxle ci noonu suñ Tuubaa def toog ab diir sëñ mi ñëw ne ko Aminata Kandi Bousso xanaa jaaxle nga mu ne ko ankay ba yegg ci lool mu ne ko sàllaa soo gisee ma lay soñu naan war ngaa gën a góorgóorlu muy sunu waajur bu baax bi soxna Mariama Jaaratullaahi léegi la bàyyee ko penku bi jëm booru sow allahu akbar ndax xam nga li ko taxoon a jóg mu ne ko déedéet mu ne ko daa am turandoom bu tolloon ci xat-xat ñu war koo denc moom la doon dem di ko tinu ji te bi Sëñ Tuubaa di wax lii boobu nee nañ soxna jaara mu ngi ci biir suuf lu ëpp ñeent fukki at allahu akbar soxna jaara mi tëdd ci biir suuf moo am martabay yàlla defal ko tawfiq mu mën a jóg di xettali ku war a ku faatu ba ñu war laa denc ci bàmmeel kooku bëgg ko day yell ndax alxuraan moo waxat ne kullu xisbin bi maa ladayhim farihuna waaye yonent yàlla Muhammad waxaat ne al mar'u ma'a man ahabba nit ku nekk ak nga bëggantee rek yéenay bokk fa ngeen tàpp waaye day méngoo xise boobu loolu ci dolli woon yàlla na yàlla lewatal yoon bi ñi waaj a dem yëpp dem ci jàmm yegg ci jàmm waññeekuwaat ci jàmm fekkaat njaboot gi ci jàmm yàlla defal ñu tawfiq yàlla ñu ko fekkee at yu bëri suñu borom sàmm daara ji yokk ko ba njëkk ko darajay Seexul Xadiim ñu ngi jégalu baax loolu leen lu fi jub rek ci yàlla la waaye lu fi dëng ñu xam ne suñu jëmm yu xeebu yi la am ci yéene te mënaguñu rek bu ko defee ñu ngi sàkku ci kilifa yëpp ñu ñaanal ñu ba mission bi nga xam ne ci lañ ne muy wesaara njàngalem Seexul Xadiim yàlla defal ñu ci ndam lu kawe yëkkati ñu itam ba ñëpp xam ñu bi barakati Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërëjëf sëñ Youssoufa Sène mu mel ni mbokk yi ñoo leen ko diggoon andil nañ leen ko mooy ndaanaan li nga xamante mooy sëñ Youssoufa Sène nekk conférencier di gis ngeen li mu jot a génnee ci dënnam dañoo xam-xam ci dënn góor yàlla la nekk kon gis nga li nga xamante ni jot na ko fee rotal wax dëgg muy lu doy sëkk ngir ki ko képp ko xamante ni ni bëgg ngaa dégg ki nga xamante mooy soxna Jaaratullaahi Mame Mariama Bousso ak li mu jot a liggéey l'islam ànd ko suñu soppe bi di suñu jàngkat Serigne Daouda Ndiaye Mawaahibu moom it nekk ku jàmbaare lool ci liggéey bi nga xamante mooy ci xaside yi mën ko lool gis nga olofal yi ni ko neex fa lay jaare moom Serigne Daouda Ndiaye kon ñu ngi leen di ñaanal suñu borom gën leen a tino gën leen a taxaw te faj seen aaju zaahiran wa baatin kon bu ko defee mbokk yi téléspectateurs yi xam naa dañ leen di joxaat beneen rendez-vous ba ëllëg insha allahu taala di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu booleen xeloo kon rek mu doy ngeen xam ne lislaam dootul fay buur yàlla